asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp tey nag message bi pour taalibe yi la képp koo xamante ne nee nga da nga am sëriñ am koo yaakaar et jébbalu ci moom gars yi déglu leen ma ak xel bañ ma dégloo xol parce que lu ñu utaleeg ma lay mooy suñu xel parce que dañuy xalaat et ku amul xel doo mun a doon nit ba doon taalibe kon déglu leen ma ak xel wax ci bëri na et ku nekk ngi xëcc jëmale sa kanam ku nekk ngi tagg sa mbër di tagg sa sëriñ. sama gars yi affaire bi dem ba nuroog tournoi làmb gars yi diine bi teguñu ko ko mbiru yàlla la yàlla moom kese moo ko moom et bu doon trophée sax Sidina Mohamed jël na ko bu yàgg. que sëriñ boo munti am ak sëriñ boo munti gis ak koo munti sopp ak koo munti roy moom Sidina Mohamed lay roy et kooku mooy soppeem yàlla moo def maam borom Tuubaa mu dem géej ba julli fa. yàlla moo def maam borom Tuubaa mu dem bureau ba seen def fa lu mu fay def mais yàlla tam moom moo bind si Xaaji Malick Si mu tabax ay juma nekk fi di jàngale siira mooy histoire yonent bi ba tax ba taalibe bi yëpp xam yonent bi mais yemul foofu de Seydina Issa Laye moom yàlla moo ko def tamit mu dem fële sa laayam randal géej bi dëkk fa ak yeneen Baay Ñas yàlla moo ko def mu dem Niger dem ak fu mu munti dem joxe fay xam-xam joxe fay wérdu mais mission yooyu yëpp yàlla moo ko joxe mais yàlla mënu ko woon jox kenn yàlla mënu ko woon jox Sëñ Tuubaa kese mu def ko parce que Sëñ Tuubaa mënu woon nekk ci géej ba nekk en même temps fii nekk en même temps fële maanaam ku nekk da nga amoon mission et sa mission da nga ko def ba mu mot et da nga ko def ni ko yàlla santé bu yàlla gërëm la takkal la ci ay médailles donc ñëpp yàlla su ko neexoon mu def ñëpp ay Sëñ Tuubaa yàlla su ko neexoon mu def ñëpp ay Seydi Hadji Malick mais mënul nekk ku nekk dafa am mission bu mu doon bay. ku nekk dafa am mission bu mu doon accomplir et bu nga jotee pour def ko nu mu waree ba tax tey ay nit topp ko ay nit gëm ko ay nit di ñaan ci barkeem loolu doon lu rafet loolu doon du baax sama gars yàlla mooy bind te yemalewul moo bind Serigne Touba jox ko mission mu dox ko bu mu mat sëkk nag mu bind Mame Maodo jox ko mission mu doxal ko bu mu mat sëkk mu bind Cheikh Sadibou bu jox ko mission mu doxal ko bu mu mat sëkk. mu bind Baye Niass jox ko mission mu doxal ko ba mu sëkk mu bind Seydina Issa Laye jox ko mission mu doxal ko ba mu sëkk ba saa yoo demee laay ni koo nuyu mu la laay ñu ànd ak mbégte nag di rey rek fi ñu toll mu bind Bou Kounta jox ko mission mu doxal ko ba mu sëkk mu bind Omar Foutiyou Tall jox ko mission mu doxal ko aussi ba mu sëkk gars yi mu mel ni yàlla dafa créé fa benn équipe pour xeexal diine ji benn équipe pour ñu ŋànk diine jëmale ci kanam. ku nekk nag di bay sa waar ku nekk li nga xamante yàlla sant na nga nekk ca lool yàlla moo mun lépp et lépp lu ñu am ñoo ngi koy amee ci barke Sidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñëpp moom lañ gëm ñoom ñëpp moom lañ sopp na teg ci ginnaaw rek fu mu teg tànkam ñoom ñu teggi teg yàlla créé fa benn équipe de choc benn équipe boo xamante ne ku nekk ngi def li nga war a def ba tey jii nii Sénégal foo mu toll mun ngaa julli foo toll mun ngaa tudd yàlla nga sant rek. ñu tuddee Sénégal pays de la teranga koo gis yéene ko jàmm ñëpp di bég am jàmm ju bari parce que diine ji nag ak mbégte ñoo ànd gars yi mu mel ni yàlla benn équipe de choc la fa créé ñoom ñëpp ñu xeexal diine ji nag bu mu egsi fii mu egsi mais ci biir équipe bi yow supporter nga am nga droit fan ku la neex am nga droit sopp ku la neex mënoo génne ñi ci des équipe bi parce que ñoom ñëpp ci biir la ñu bokk et yow si li nga bëgg ñoom loolu ñu bëgg yow si li nga dox ñoom loolu ñu nekk di dox waaw mais yow ki nga bokkal foon jëm te xuloo wala te jàmm rek boole loolu la ànd a dox si jàmm ku nekk fii am na papa am na yaay mais saa yoo génne taseeg sa moroom papa wala sa moroom yaay papa nga koy woowee ak yaay ndax respect loolu la sëriñ ci bëgg taalibe yi mel. jabar am nga droit togg sa ñam yàqal ku la neex si dëkk bi mais jàll si ginnaaw góor su jotee da ngay jàll si ginnaaw jëkkër loolu mooy logique loolu mooy normal. teen bi nekk ci penc bi xale yi jigéen ñi togg ñëpp suñu xëyee dañuy dem rooti ndox ci teen bi ñëw togg añ ñii ceebu jën lañuy togg ñii maafe ñii sulux léegi yow nag bu sukk sa ceebu jën mu neex rek nga ne kee maafam neexul wala kii suppu kànjam neexul déedéet yow sa ceeb yamal sa ceeb kele yem ci maafam te lépp ndox bi ko togg jóge ci teen ba léegi yow nga ne déedéet yow sa bos a dàq non
sama gars yi diine ji bu doon benn endroit bu ñu teg wala bu doon loo xamante da nga koy dem ziare ji comme ça mu ne diine ji mu ngi Dakar ñun ñëpp ñu war a jóge ku nekk jóge sa dëkk jóge sa kër jóg dem Dakar ñuy jóge Pikine ñuy jóge Maris ñuy jóge Tëngéej ñuy jóge Géejawaay mais ñëpp mun ñoo bokk yoon bu ñuy jaar ku nekk dafa ngay jël sa yoon ba egg Dakar saa yoo tasee nag benn waay bu la gën a xam Dakar mais nga boote ci moom mu yóbbu la ñooñu ñooy sëriñ si ñooñu ñi nga xamante ñoo lay xamal mais yow sa ñàkk xam war na tax nga taxaw si mbedd bi ku wax ah nga ne sama sëriñ ñee na xamul dara ku wax bee nga ne sama sëriñ déedéet sama waay su yàggee yow sa bopp yaay sëkk wax mun na ñaaw dégg-déggin ba rafet kon sama gars yi bu la nangoo dox ba pare ñàkk fayda dëgg la nit ku nekk mënul xam luñ la waxul dëgg la am nga xol pour bëgg moo tax nga bëgg sëriñ ji ba topp ko mais am nga xel pour xalaat xam ne diine bi ñun ñëpp ñoo ko bokk et lépp benn yàlla xaajalewul nee naa la saa yoo toggee sa añ ba mu neex am nga droit yàqal ku la neex si koñ gi mais jàll si ginnaaw góor si jotee nag da ngay jàll si ginnaaw jëkkër yéen ñi nga xamante ne yéenay waxal diine ji yéen ñi nga xamante ne yéenay porte parole yi yéen ñi nga xamante ne yéenay wax si diine ñëpp di leen déglu nga la ñun di ay xale lañ dañ leen di déglu fu ñu munte nekk nga la loolu leen ci waxat ci diine ji ci tarixa yi ci diggante sëriñ si na doon pour defar rek na doon pour jubóole dana doon ay kàddu yu rafet ndax ñun de xamuñu dara et si yéen la ñuy jàngee kii nekk si jotaay nag bu nit reetaanee sax nga ne yow lay ñaawal bu nit waxee nga ne yow lay gaarwaale su yàggee nit ñi duñu sikki yow yaay sikk kon yow mi nga xamante ne da am foo jokk am foo bokk bu ku wax rek nga jàpp ne yow dafa bañ sa sëriñ déedéet sëriñ si kenn mënu leen a bañ parce que ñoom lu ñu waroon def nañ ko ba pare xanaa kay ñi nga xamante ne ñoo topp ci sëriñ si ñooy dugg di wax lu leen neex ba nit jéppi leen ci kon sama gaay ngelax képp kuy nettali ak loo munti nettali moo xam da nga ko liir moo xam da nga ko dégg nettali ko kon nuñ la ko nettali et nga jublu si nag di dul ay wax ci rafet kese te xam ne yàlla kese moo fi nekk ay yàlla mooy buur et yonent bi mooy gën gi mi def ñun ñëpp dañaa topp ci ginnaaw parce que tey kër goo dugg tey ay murit ak tijaan ñoo fa dëkk ñii seen papa yi tijaan la ñuy doon ñii seen yaay murit ñii seen maam murit ñii seen papa tijaan ñii seen mbokk laayeen ñii seen bàjjen murit maanaam ñu ñëpp benn lañ kon xaajaloo mënul am et du mës a am parce que kenn du xeex ak sa mbokk parce que dañaa laal tariixa kon diine saa yu demee ba jaxase mbokk ak mbokk di jaxase nit ak magam wala di jaxase nit ak xaritam wala di jaxase ay mbokk wala di tas dëkkandoo kon boobu diine jar nañu koy xoolaat kon est-ce que kon coowu tariixa yi nii wala coowu sëriñ si nii sama sëriñ a gën sa sëriñ wala sama sëriñ moo def lii est-ce que kon loolu ci diine la bokk déedéet sama gaay jar nañu xoolaat suñu bopp bu baax gaay diine ji diine jàmm la de et ñun ñëpp bokk ci équipe bi suñu borom bi pour xeexal diine ji nag képp koo xamante ne da ngaa jóg nag pour xaajale xamal ne génn nga ci di leen xalaat waay te di déglu ak seen xel ba ñuy di bañ a déglu seen xol et bàyyi sot bi te nangoo comprendre murit bi ak tijaan bi ay mbokk lañu murit bi ak ñaseen bi ay mbokk lañu murit bi ak layeen bi ay mbokk lañu et fii ba abadan daay man ay mbokk lañu mës a doon. asalaamaaleykum sama gars yi wax ji bëri na xiiroo bi bëri na ñëpp ku nekk ngi xëcc jëmmale sa côté sama gars yi challenge bu bees bu dee jullit nga te yéene ñëpp jàmm da nga bëgg ñëpp am jàmm defal vidéo bi nga ne man murit laa wala nga ne man tijaan laa wala nga ne man ñaseen laa wala nga ne man xaadir laa ak ko mun a doon nga ne man maa ngi yéene ñëpp jàmm et maa ngi ñaan ñëpp jàmm et yàlla ñëpp am jàmm bépp taalibe ak foo mun a bokk parce que diine gi benn diine la et ñun ñëpp ñoo ko bokk et ñun ñëpp benn lañ fa yàlla et àdduna du neexadee ba man murit bi moo joteeg tijaan bi àdduna du neexadee ba man tijaan bi moo joteeg xaadir bi àdduna du neexadee ba man tijaan bi moo joteeg ñaseen bi ñun ñëpp benn lañ et ñu ñoo far sam gaay def leen ko waay
ngeen partagé ko ngeen envoyé ma ko ba partagé ko